جملة به أرتجي الغفران من كل غلة به أرتجي فتح المقالق كلها بقايتنا التجاه بشدتي ولم أشتكي عند الإله زيارة زواياه لكن العنان بقدتي أنادي وهل يدي النداء أقل جواد هل الدار يعطيني مرادي ورغبتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أرى يا مرارة عيزتي وعدت وأنت الوعد عندك صادق إجابة داعي ذي جرار وذلتي إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيقة كذلك إخوان إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى الصلاة الله ثم الصلاة على خير خلق الله من خير سنيتي مع الآل والأصحاب بما ضر الشارق وما قال داع يا إلهي للشدة ne di nuyu ku jiite ci région bi département bi ku jiite réunion bi muy suñu préfet bu baax bii ànd ak autorité yi mu ànd ak yëpp ànd ak commandant Lo ak commandant Sow ak ñi mu àndal ñëpp ak mbooloo mi nekk ci département bi ak ñi dëkke ci commune yëpp di maire yi ak waa daahira yi fi toog yëpp sëriñ daal ne mi ngi leen di jox seen wàccuwaay te it di leen jéggalu ci jotaay bu yàgg bi nga ndax xam na ne yéen de amu leen jot ne xalifa bi nag yabal na fi ay rakkam ñu ñëw teewal ko fi ne sàmm leen ci wàllu ñaan ñaan réew mi yàlla def fi jàmm ak sutura ne lii ñuy tàmbali itam yàlla mottalil ñu ko ñu am ci nag ngërëmal yàlla ndax réunion bi 2018 la gëj ne ndax 2019 ba léegi gàmmuñu ne kon gàmm gi man ngeen na ñetti gàmm lañu boole yàlla nañu ko yàlla defal nag amin ne ñu yabal nag sunu baay sëriñ Cheikh Daado Ñang imam xalifa bi yabal ko boole kook ak suñu papa sëriñ Alioune ak suñu papa sëriñ alhaaji Omar Ñang ak bay alhaaji Maam Góor ak bay haaji Bamba ak fi teewal président daahira bi muy Cerno Fall ak suñu mag suñu xarit yore daaray alquran di bay haaj Basiru Ñang ak ñi fi teew ñépp ne bay haaji Njaga Ñang moom mi yor jumaa ji moom it mi ngi fi ne chef de quartier yabal na fi muy alhaji Ousmane Thiam mi ngi fi ne alhaji Ousmane Ñang bu bay halaaj ba ak Baba Ñang mi ngi fi toog ne imam Jóob nag ma nekkal waa Ndakaaru yépp teewal fi imaamu Dakar yi mi ngi nii toog ne jiite association bi yépp nag ne Massamba Thian mii borom kër gi nga xam ne lii moo ko daan defe sax nii mi ngi ànd ak doomam di taalibe ci kër gi di maire Saliou Gueye mi ngi fi toog
ne waa Sanaaw Rasul ne Serigne Babacar Gassama bi jiite mbooloo ma ca Kaolack wala fédération yi sax moom it ñëw na ne mënoon naa bañ a yegsi sax ne ci yum nga Mouhamed yum moom nga xam ne moo nekk caajaay jiite mbuur ak la ko wër lépp doon liggéey fii ci daara ñu xam ko ci SD moom it ñëw na ànd ak waa mbuur ne alxaaji ma siise siise bu suñu bàyyi alxaaji Ousmane Ñang jiite daahira soppe bàyyi alxaaji Ousmane Ñang yépp mi nga ànd ak Mor Sey moom it jóge ba Dakar ànd ak xale ya ñëw ak daahira mbaaw bi yépp ñoom it ànd yabal nañ délégation ne ñoom ñi ngi fi ne kon daal ñu jox sëriñ bi mu def ñaan ñu delloo nag kàddu gi boroom ndax réunion bi nag ñu sóor ne seen réunion la ñoom ñoo ko moom sëriñ bi nee daal mi ngi ñaan nag sëriñ Cheikh ci biir ñaan gi mu dugal ci mbokk mu baax ne jiitoo lañu te ñoo koy fekk muy préfet Bamba Koné wallahi moom moo créé woon jotaay bii ne ndax lii Linguère lañ daan dem dañ leen fekk moom moo dem ba xool dayoo gàmm gi mu waxtaan ak gouverneur mu ne ko dama la doon ñaan ñu defee réunion bi nag ngeet ne mu nangul ko ne tey nag yàlla dogal na lam doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi koy fayee ko ci fa mu tëdd yàlla ko yàlla fay amin te yàlla na yàlla dolli leeram min ne kon sëriñ bi nga dugal ko ci biir ñaan gi moom préfet Bamba Koné yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna ne mi nga ànd su préfet jógee dana wax moom ñi mu délégation bi mu àndal ne sëriñ daal ne kon mi ngi jéggalu ñëpp kon sëriñ bi nga joxe ñaan ndigalu comité d'organisation bi yëpp ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar di ci jiital sëriñ bi muy sëriñ Omar ak sëriñ Cheikh Daado imam ak seeni rak ñoom ñi fi teewal xalifa bi di ziare Seex Alxaaji Ousmane bu baax ak njaboot gi nekk ci gannaawam yépp ci wàllu organisation di nuyu monsieur le préfet du département monsieur Ndiaye ak suñu sous-préfet Yankhoba Sow ak mbooleem chef de service yi ak représentant yi fi teew bàyyiwuñu kenn di leen ndokkeel itam di leen ñaanal waaye di leen sant ci seen taxawaay yu rafet yu ñu yàgg taxawu kër gi bu ñu soxlaa lu mel nii di ñaan yàlla na yàlla fay leen yokk seeni cër ci seen wàllu liggéey waaye ci wàllu yàlla gannaaw bu loolu paasee comme ni ñu ko daan defee rek bu ñu toogee ci bés bu mel nii li ñuy njëkk a wax mooy sant yàlla mi ñu may wér ak tal ba ñu mën a daje ne dañuy waxtaane ni ñuy màggale guddi yonent bi alayhi wa salaatu wasalaam ndax ku ko yàlla cëralewul mënoo ko ku ko bëgg a taxawee nag mbooloo di la fekk si dafay laaj nga bàyyi xel bu baax organisation bi ndax ku la wax ne l'islam désordre am na ca nee ko déggoo ko kon monsieur le préfet gannaaw bu ñu leen santee sant kilifa yi leen fi yebal muy gouverneur ak ministre de l'intérieur ba ci président de la république ak premier ministre ak njaboot gi di leen ñaanal yàlla fa ñu bëgg a àgg ci réew mi yàlla na leen fa yàlla àggale ci taxawaay bu rafet li ñu njëkk a ittewoo mooy sécurité
ndax nit ki ba amul sécurité mënul nekk ci jàmm te jàmm mooy lépp. kon nag ñi ngi sàkku ci waa gendarmerie gannaaw bi ñu nuyoo commandant de brigade bu Linguère ak bu Daara ak ñi ñu àndal te di leen ñaanal yàlla seen taxawaay gën a dëgër yàlla yokk seeni grade. d'abord li ñu gën a bëgg départ mooy ñu nettoyeel ñu gox bi. suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla sàmm leen te aar leen defal lu taxawaay bi ak liggéey bi. préfet ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm taxawaay bi ñu yëkkati kàddu rek ci ndigalu sëriñ bi moom mi nga xam ne moom la yàlla dogal muy coordinateur gàmmu Nguett. ci biir coordination boobu noonu mu am benn série de communication boo xam ne ni ñun ñoo ci nekk ak ñun ci àndal di ci liggéey ci loolu lañu yëkkatee kàddu. xam naa ne jotaay bi gudd na moo tax dafay nekk daanaka lu ñu mën a tuddee compte rendu boo xam ne ni avancement bi ñu am ci wàllu googu série de communication parce que ko wax série de communication wax les supports de communication ñu ànd ci ak ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi fi teew ku mel ne Mouhamadou Moustapha Ndiaye Serigne Babacar Diop Serigne Babacar Hadj Malick Diop ak tabarakallahu ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi fi Serigne bi nag rappel lay doonal rek ci importance bu gàmmu Nguett am Serigne bi yëg ne gàmmu Nguett dafa am dayo bi mu am tax na wurul yem Nguett waaye wurul yem Jolof kase waaye tamit wurul yem Sénégal kase waaye war na nekk loo xam ne nii dañ ko war a dégg partout dans le monde parce que dayo boobu la Nguett am en réalité sëriñ bi yëg ne loolu mënul am lu dul communication dafa am sëriñ bi ne kon nañu yokkaat jéego yi nga xam ne nii moom lañ doon def ci communication ñu taxawaay ci beneen taxawaay boo xam ne nii dina gën a mucc ayib ngir li ñu bëgg ci gàmmu gi mu mën a sotti incha allah comme rappel gàmmu Nguett bi nga xam ne ni moom la ñu annulé ñi ngi ko jàppoon ñi ngi annulation gàmmu Nguett bi passé mi ngi nekkoon le 14 mars 2020 jour boobu la sëriñ bi annulé wax ne xalifa bi may na ko ndigal mu def déclaration annulé gàmmu Nguett 2020 mais pour rappel aussi gàmmu Nguett 2019 def nañ gàmmu mi ngi nekkoon le 9 mars 2019 gàmmu Nguett bii passé Baye Cheikh Asta Niang la sëriñ bi ak kilifa yi waxoon ne moom la ñu rendre hommage sëriñ bi ne kon gàmmu Nguett ren am na ñeneen ñoo xam ne ci famille bi génn nañu àdduna ñu boole waale leen ci rendre hommage boobu boo xoolee ci carte gàmmu Nguett yi mi ngi ci beneen bi mooy ci volet communication ak les supports de communication ak médias yi nga xam ne ni fas yéene nañu liggéey ak ñoon sëriñ bi mu ñëwee Dakar def na ci ay jéego yu am solo yenn ni seeti na kilifa yi nga xam ne ni ñoo yor wàllu googu mi ngi waxtaan ak ñoon ngir ñi mën a am couverture boo xam ne ni couverture médiatique lay doon sëriñ bi nag defalu ko ngir gàmmu Nguett kese daf ko def ngir région bi def ko ngir département bi waaye defal ko aussi ñi nga xam ne ni ñoo dëkkee daara ak li wër daara yëpp parce que sëriñ bi dafa wax ne gàmmu Nguett nekkul aspect religieux bi kese waaye dafa am aspect économique am aspect social am aspect éducation pourquoi njàngale moomu éducation boobu ak économique boobu nga xam ne gàmmu Nguett daf koy apporter mais lan moo war a tax kon waruñ koo fésal wane ko ba les autorités xam ne gàmmu Nguett en réalité sonalu leen waaye ñoon lay jàppale loolu tax sëriñ bi ne kon loolu ngir mu mën a am dinañu yokkaat ci wàllu communication sëriñ bi xool na télé yi nga xam ne nii ñoo fi nekk mu xool yi ci ëpp doole dem nañu fa prix yi nag xaw na cher trop mais sëriñ bi jël na engagement moom en personne nee na incha allahu rabbi yooyu yëpp dina ko taxawu te li ci war dina ko def ku xam communication nag xam ne sëriñ bi wax na ko léegi privé ak ñoon cher na cher goo xam ne nii jéggi na dayoo sëriñ bi ne daan nañ def ay appel mooy appel biy jàll mooy appel annonce biy jàll à 17h nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko sëriñ bi ne 17h ñi nga xam ne ñooy door a wàcc ñoo ngi seen oto jógee seen i bureau egg gun seen kër
nee na 17h ñenn ñi ñoo ngi seen kurus di wér. mu ne lan moo tax ñi bëgg jël programme gàmmu yi dajale ko 17h nga xam ne heure boobu nekkul heure de pointe nekkul heure boo xam ne ni am na audience ñi bëgg cee jàllale gàmmu ngeen te pour mu jàll yow yaay obligé waat di waat say nit naan leen seetaan leen gàmmu ngeen war na jàll tey ci télévision sangam à 17h dinañ ko teg balaa muy jàll fukk ak juróom yeneen annonce jàll sëriñ bi nee na loolu noonu ci wàllu communication ça tue la communication. kon duñ communiquer ci côté boobu sëriñ bi ne kon jël leen ay lu ñu tuddee ay BA yoo xam ne BA 1 minute lay doon nga xam ne dina mën a jàll ci intervalle après journal après yenn yi nga xam ne dafa am audience dañ koy seetaan avant wala après sëriñ bi ne loolu lañ jëm sëriñ bi ne beneen bi mooy sëriñ bi ne ñun ñu fi toog ñii ñëpp depuis bi ñu fi toogee ba léegi amul kenn ku fi seetaan télé kon xamul lu xew ci télé bi mais la plupart ci ñi fi toog xool nañ seen télévision seen téléphone plusieurs fois sëriñ bi ne kon cette fois-ci nañu muser ci li nga xam ne ni mooy média yi nga xam ne mooy internet sëriñ bi ne kon réseaux sociaux yi dinañ ci jël waaye dinañ xool yi ci gën a siiw gën ci am doole ci wàllu information ñi jël leen ngir communication gàmmu ngeen mu mën a nekk une communication très intense loolu la sëriñ bi joxe ndigal ne kon nañu ko def pour gàmmu ngeen lii résumé la rek waaye gën na yaatu waaye daal boo ko xoolee ci pendant de communication bi nga xam ne sëriñ bi moom la rëdd ren ne nañ ko def di nga yëg ne kon li mu wax ne gàmmu ngeen ren ñetti gàmmu lay doon waaye man je peux dire que ne sax sëriñ bi dafa dajale fukki gàmmu ngeen yoo xam ne ni weesu na mu jëloon lépp bëgg koo def ci gàmmu ngeen ren ñi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yal na ko yàlla mottali li mu ci bëgg yal na ko yàlla mottali te amiin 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 yaa rabbal mu am réussir boo xam ne ni benn gàmmu mësu ko am ci barke Mawlana Maam Góor Saane Ñaŋ radiyallahu taala anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp ne jiital fi ci jiite jataay bi di préfet mii toog ak sous-préfet yi mu dendal muy Sow ak Ba te moom xam na sama diggante ak ñooñu ak suñu kilifa yi toog ne di capitaine ak commandant capitaine Sow ak commandant Lo ak waa Sénélec yi ak Croix-Rouge ak waa mairie ak waa santé ak service yi fi daje yépp ak daahira yi ak xale yi ak mag ñi ak sunu rakk yu baax yi nga xam ne lii ñu yor lii ñu jox benn loxo du tàcc su doon kenn rek mën naa bañ a yegg si fii ne mi ngi dee léegi Pam Ñaŋ ak Omar mais ne bu yaboo ngeen jël seen matukaay man nag ren la sama bés yam ne programme moom dama leen koy yónnee beneen jamono ne soo amee yoon boo xam ne am nga ca ay rak am ca ay doom am cay jarbaat ca la nga mën ñu dàqula ko fuuf nga yor ko ñeent fukki at jot na sëkk nag nga ne leen seen mbir kat jéem leen ci dara nag mu ngóob yàlla leen ci yàlla jàppale ñang ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax sëriñ bi daal di sant ñëpp di sant préfet bu baax ne mënoon na fi fekk lii ba noppi ne te lii te du ko wéyal ne te sëriñ bi ne te boy ñu kontaan ci lool ne kon ñun ñëpp ñun commune bi ñu taal suñu oto fekk la ca bureau ne ko waxal noo ko bëgge ñu defale la ko noonu waaye xam na ni moom mii toog ak ñun ñii toog su dugaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du na xew bay xew kon aw xewam war nañoo jaral lu ne loolaa tax mu déplacé wu ñëw moom ñi mu àndal loolu nag sëriñ ne su amee faaw ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla
ci am seen yéene yi ngeen ci am yàlla na ko yàlla moo yàlla na ko yàlla mottali amin Eaux et Forêts ñu ngi koy gërëm ne waa Eaux et Forêts di commandant Mar